Jeudi 11 février 2016, bonjour et bon réveil. Merci beaucoup de nous rejoindre sur Télévision Futur Média. On se retrouve avec beaucoup de minutes de retard. Mbokk yi ñu ngi jéggalu ci nii ñu doogee door ñu ngi leen di nuyu gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futur Média. Jeudi 11 février 2016 7h26 mooy doog a jot ca kanam ma nettali leen lan moo tax ñu yéex a commencé xam nga man moom lu ma yëg mu siiw sama làmmiñ bi moo raw yoroxlaan maa raw sax laalu mbépp. Et puis man ak yéen amuñu nëbbo tout ce qui se passe ici et que gisu leen ko je vous raconte ça donc ci biir émission bi je vous nettalirai je vous raconterai l'histoire tout à l'heure comme ça di ngeen comprendre pourquoi ngeen xëy di xaar ñun ñu yéex a commencé ak lu mu ci mënti doon on est tous là ce matin on vous accompagnera jusqu'à 11h Yeewu Leen la seule matinale qui vous réveille et qui vous éveille et comme tous les matins on démarre avec le premier journal des infos présenté tout de suite sous forme de bulletin par Fatou Kiné Deme Niaba. Bonjour Fatou Kiné. Bonjour Pape Cheikh, bonjour à vous également qui nous suivez un peu partout. Tout de suite le bulletin d'information. Merci d'être avec nous sur la télévision Futur Média. Affaire du double meurtre survenu en centre-ville dans la nuit du 4 au 5 février dernier. 2 personnes, des Sénégalais, ont été arrêtées. L'une étant le présumé meurtrier des 2 ressortissants étrangers. Crime passionnel ou vengeance, c'est le mobile retenu pour le moment par la sûreté urbaine qui poursuit son enquête. Le commissaire El Hadji Cheikh Dramé faisait face à la presse ce mercredi. C'est un compte rendu de Mame Birame Diouf. On a trouvé 2 corps inertes et sauvagement poignardés avec plusieurs coups qui étaient visibles dans un même salon. Donc l'enquête ouverte a permis ce jour à l'interpellation d'une personne présumée meurtrier et qui a reconnu les faits. Donc il a été entendu sur procès verbal. Ils ont été arrêtés à Dakar. Et très tôt, l'un hier soir, vers les coups de 20h, l'autre ce matin. Mais le principal auteur, c'est-à-dire l'auteur, il est sénégalais, même l'autre aussi est sénégalais. C'est tous des Sénégalais. Pour le mobile, l'enquête se poursuit, mais on peut noter que c'est un crime qui pourrait être passionnel. Voilà, donc à connotation peut-être de vengeance aussi. Mais l'enquête se poursuit. À Saint-Louis, 2 personnes soupçonnées d'avoir des liens avec la mort de l'enseignant Ibrahima Sy dans le quartier Ndiolofène sont placées sous mandat de dépôt. Il s'agit d'un étudiant de l'université Gaston Berger et d'un ouvrier agricole. Le dossier est désormais confié au 2e cabinet du juge d'instruction. Et puis, procès Hissène Habré, le procureur spécial près les chambres africaines extraordinaires a requis la perpétuité pour l'ancien président tchadien. Mbacké Fall réclame aussi la confiscation de ses biens, nous dit Alassane Ba. Le parquet n'a pas varié dans ses propos. Mbacké Fall, procureur général près les chambres africaines extraordinaires et ses collaborateurs ont essayé d'apporter des preuves durant toute une journée sur la culpabilité de Hissène Habré. Dans son réquisitoire, Mbacké Fall estime que l'ancien président du Tchad a désarticulé son pays durant son règne. L'acte fondamental signé en 1982 par Habré lui a octroyé des pouvoirs qui sont aujourd'hui à l'origine de tout ceci. Les 4 procureurs qui composent le parquet sont revenus sur les faits qui sont reprochés à Hissène Habré. Crimes de guerre, crimes contre l'humanité, actes de torture et viol entre autres, avec des exemples bien précis, des actes qui impliquent directement la responsabilité de l'ancien président du Tchad. Mbacké Fall, qui a pris la parole en dernier lieu après son réquisitoire du matin, a requis la perpétuité contre Hissène Habré et la saisie de ses biens. Mais avant cela, le parquet a rendu hommage à Red Brody et à son équipe. Hissène Habré, lui, bien camouflé dans son turban blanc, est resté de marbre. Alassane Ba, merci. Dans le quartier où se situe la mosquée Al-Iman, où prie le présumé djihadiste Moustapha Diatta, qui a été interpellé. Les riverains ne sont pas du tout inquiets et vaquent à leurs occupations. Les personnes interrogées déclarent que dans cette mosquée, seuls les Ibadou Rahman et puis Pape Faragning s'est rendu dans ce quartier. Ce garage fait office de mosquée, le lieu de prière niché dans un rez-de-chaussée de l'immeuble en face Canal 4 Gueule Tapée.
Moustapha Diatta, le présumé djihadiste arrêté par les limiers, est un habitué de cette mosquée Al-Iman, une mosquée exclusivement fréquentée par des Ibadur Rahman. Dans ce quartier de Fann Gueule Tapée, malgré cette information, les riverains ne sont nullement ébranlés. Vraiment, ça ne nous empêche pas de vivre. Nous vaquons à nos occupations sur une mosquée où prient des Ibadur Rahman. Moi, je prie dans l'autre mosquée. Non, absolument rien. Absolument rien du tout. Nous sommes entre les mains de Dieu. J'ai pas peur des djihadistes. Ces vieux profitent de cette occasion pour condamner les actes des djihadistes. Pour eux, cela n'est pas conforme aux préceptes de l'islam. Je maîtrise la charia et autres connaissances de l'islam. Ces actes sont condamnés par la religion musulmane. C'est de l'imagination. Le Guinée-Barry, c'est des imaginations. J'ai vécu plus de 100 ans ici. C'est la première fois que j'entends ce mot djihadiste. Autrefois, les lieux de culte servent uniquement pour la prière et la dévotion, mais pas pour former des djihadistes. On peut passer devant la mosquée Al-Iman sans la remarquer, même si une personne a été arrêtée. C'est comme si rien ne s'était passé dans ce quartier où les gens vaquent normalement à leurs occupations. La communauté mouride célèbre ce jeudi le Magal de Sokhna Diarra Bousso, la mère du fondateur du mouridisme Serigne Touba. L'événement a lieu à Porokhane où repose la sainte femme. Autre chose, des encombrements des berges de la ville de Saint-Louis. Le maire Mansour Faye annonce une vaste opération de déguerpissement qui entre dans le cadre du programme de développement touristique financé à hauteur de 25 milliards de francs CFA. Le maire de Saint-Louis a effectué une visite dans les marchés et dans les grands chantiers entamés par l'équipe municipale. Mansour Faye, que nous écoutons au micro de Ousseynou Diop. Je voudrais dire par rapport aux berges. Donc, il y a des travaux, en tout cas, qui seront réalisés dans le cadre du programme de développement touristique, surtout par rapport à la route de l'hydrobase. Il y aura un aménagement donc, paysager qui sera réalisé et cela va nous amener, en tout cas, à déguerpir en réalité donc, les berges. Les occupations irrégulières, les occupations anarchiques seront vraiment, en tout cas, enrayées en quelque sorte pour permettre à ce qu'on puisse réaliser ces travaux-là. Puisque les berges, c'est l'espace réservé à tout le monde. C'est l'espace réservé à tout le monde. Moi, je pense que quand même, il faudrait que les populations comprennent que nous ne travaillons pas dans une dynamique de les nuire, mais nous travaillons dans une... C'est tout pour ce bulletin d'information. Rendez-vous dans quelques minutes pour la version en Wolof. Se retrouve, nous remercions toute la rédaction. C'était le premier journal de ce jeudi matin, Fatou Kiné, que nous remercions et que nous retrouvons d'ailleurs à 8h pour un autre journal que tu nous présenteras en wolof. Mbaa jàmm ngeen fanaane yeewu leen ndax ñun yeewu nañ ca fajar li ma taasukat bi ne woon da ngeen di nelaw Pape Cheikh dikk na yeewu leen bokk ca kanam ma taasul leen ko parce que Ngoné Ndiaye sera avec nous. On va faire beaucoup d'ambiance pour préparer li nga xamante ni moo di Saint-Valentin bi tey tamit tombé na ak bis bi nga xamee ni moom la ñu jagleel ñi feebar ñi ñu tuddee ko journée mondiale des malades. ñun ñëpp dinañu def ay messages yoo xam ni dañu koy jagleel képp koo xamee ni rek da nga feebar soit nga nekk ci hôpital wala nga nekk ci kër gi duñu seetaan ñu ngi ñaan suñu borom fëgg seen bopp et puis di gërëm ñi liggéey ci hôpitaux yi muy docteur médecin sage-femme aide-soignant yéen ñëpp comme je dis souvent, soyez toujours patients avec nos patients. Tout de suite, on va se faire un point sur la météo. Tey tamit Fatou Kiné température bi dinañu xaw a jaaxal ci diggu bëccëg bi puisque dina mel ni nawet la ñu nekk. dina mel ni nawet la ñu nekk ni nga ko waxee Pape Cheikh ndax Ndakaaru fi mu ne nii ñu ngi yeewoo ak 23 degrés Saint-Louis 19 degrés Podor 20 degrés Matam 21 degrés Linguère 21 degrés Diourbel 19 degrés Kaolack 19 degrés Tambacounda également 19 degrés la ñu yeewoo Ziguinchor 18 degrés Kolda
17 degré Kédougou 18 degré bu ca kanamee température bi dana yéeg ba 29 degré ci Ndakaaru ca diwaanu Saint-Louis dana nekk 33 degré Podor 36 degré Matam 38 degré Linguère 37 degré Diourbel 36 degré Kaolack 36 degré Tambacounda 35 degrés Ziguinchor 34 degrés Kolda 34 degrés Kédougou également 34 degrés lay doon lu jëm nag ci wàllu géej gi ak ndox mi ñu jàpp nag waxtu yi nga xamante ne nag kon géej gi daal dina ci yéeg ndox mi loolee mi ngi nekkoon 4 heures du matin bi mu tegalee ñeent fukki simili ak juróom ba ca topp 16 heures lay doon bu tegalee juróom fukki simili géej gi nag dana daal di yéeg loolee bu 10 heures jotee lay doon ba tegal juróom fukki simili ak juróom ba ca topp 23 heures bu tegalee fukki simili ak juróom lu jëm nag ci wàllu napp gi ak sunu mbokk nappkat yi waxtu yi nga xamante ne nag moom moo dàq ngir dem géej nañu ko jàpp mi ngi nekkoon 3 heures du matin bi mu tegalee fanweeri simili ak ñaar ba ca topp 5 heures la bi mu tegalee fanweeri simili ak ñaar dana dem ba 16 heures tamit bu tegalee benn simili jàpp 18 heures bu tegalee benn simili jant bi nag daal dinay fenk loolee ci 7 heures la bi mu tegalee fanweeri simili ak juróom dana daal di so bu 19 heures jotee ba tegal fukki simili ak ñett Pape Cheikh. lu xibaaru jaww ji la di météo bi ñu ngi ci gërëm bu baax Bamar Diagne mi nga xamee ni moo ñu ciy jàppale fajar gu jot tey jii nag dinañu amaat tàngaay bu miti ci diggu bëccëg bi jërëjëf Fatou Kiné ñu jàll ci yéen kaay yeeg seeni xët laata Mamadou Mouhamed Ndiaye di yegg si ci plateau bi pour gën koo xóotal ci revue de presse bi comme d'habitude l'observateur la ñu koy njëkkee tey jii nag xëy na ak li ñu tuddee traque des biens mal acquis ci xëtu yéen kaay bi ñoo ngi ñuy xamal ni nguur gi teg na ci compte boo xamee ni Karim Wade ko moom 10 milliards de francs CFA dans 15 banques. mi ngi noonu ni ñu ko waxee noonu la muy fukki milliards yoo xamante ne nii kon nguur gi nee nañu gis na ko ci ay banque yoo xamante ne dañu jàpp ni koppar ya Karim moo ko moom agent judiciaire ba nag moom dafa jàpp rek ne ñaari compte la waaye tamit koppar yi ñi ngi ko xayma tamit ci ñaari téeméeri millions ak fanweer ak benn ci suñuy koppar loolee nag ñu jàpp ni ñu ko waxee rek jëm na ci xeex bi ñuy xeex alal ju lewul alal joo xamante ne nit ka nam ko amee dëppoowul ak yoon mu Karim Wade nag moom ko ñu gis ko ci ay banque yéenekaay bi itam di ñu xamal ba tey ci xëtam njombe li nga xam ne ni moom la sénégalais yi di waxtaane dem ba tey surtout ci réseaux sociaux yi di accident bu am ca boori Mariste accident bu metti yéenekaay bi di l'observateur mu ngi ñuy nettali filmu accident boobule ñaari sœur yu bokk ndey ak baay kenn ki biig la waroon ñibbi faf malheureusement mu mujj faatu ci accident boobule ba ci populaire loolu sax moo nekk ci xët wi par la faute d'un chauffeur de minicar qui a fait demi-tour sur la route scène d'horreur sur l'autoroute. mi ngi noonu nag chauffeur boobu kon moo indi giraawaale googu ni nga ko waxee muy accident ba ndax loolee sax tax na ba ñetti nit ñàkk ci seen bakkan ñaar ña nag ay mag ak rakk lañu kenn ki sax ñi ngi doon wax ni tey jii la fasciné woon dellu ca France. yéenekaay yëpp dañ cee ñëwaat di ñu nettali naka la accident boobule demee ñàkk xel wala gàtt xel ci chauffeur weesuwul def demi tour ci kaw tali bi ba faat ay doomi jàmbur loolee Grand Place ñëwaat na ci ñoo ngi liir ni 2 sœurs meurent accident sur la route ba tey ci xëtu Grand Place ñu ngi ciy liir itam caa xamee ni moo defoon njombe li ca biir Dakar te ñu teg ko loxo biik rek ba ci léegi ci fajar gi yaa ngi koy wan na ci journal bi double meurtre à Dakar Plateau la police a arrêté les 2 tueurs. mi ngi noonu double meurtre kenn ki nag di doomi Autriche ka ca nekk ca des di doomi Liban nag fekk baax ca France muy franco-libanais ñoom nag la ñu daal di faat waaye ni ñu ko waxee rek ñaar ñu njort ni ñoom ñoo def jéye jë ñoom jàpp nañu leen kenn ki sax moom daal di nay avoué wax ne moom la ñi fi mu ne nii nag ni ñu ko waxee rek sécurité urbaine ma ngay wëyal enquête bi Pape Cheikh ni ñu ko waxee nag crime la boo xamante ne dañu jàpp ni soit vengeance la wala bokk mu nekk li ñu duppee crime passionnel. loolu sax ñoo ngi koy gis ci xëtu yéenekaay bi di enquête les mobiles du crime ak nataalu ki nga xamee ni moom la ñu ne moo faat. crime mooy ni ñu ko waxee rek muy commissaire bu sûreté urbaine àdduna ci ndax démb la doon janoog taskatu xabaar yi vengeance wala passionnel bu mu ci mën a doon enquête bi moom ma ngay wéy. sûreté urbaine dañu réussir prouesse loolu témoin moo ñu ko xamal ci ñaar ñooñu nga xam ne ni faat nañu leen fan yële ca biir Dakar. mi ngi noonu muy nag ñaari doomi Sénégal yooyu amaguñ sax fanweeri at la ñu wax bala boog ca la ñuy war a yem ñoom nag ñoo daal di faat ni ñu ko waxee ñaari étranger yooyee faat leen ba noppi seen néew ñu fekk leen ci benn salon Pape Cheikh muy fukki coup ak juróom yoo xamante ne recevoir nañu ko ni ko yéenekaay bi fësalee.
procès Hissène Habré ni mu amee démb yéenekaay yu bëri xëy nañ ci tey ñu ngi gis ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien, Habré plongé dans la piscine, le procureur requiert la perpétuité. mi ngi noonu nag muy kaso giiru dund moom la procureur bi wax moom la jàpp ni war nañu ko tëj ci kii di Hissène Habré ni ki démb nag la dogal bi daal di jip tukkee ci procureur boobee nga xamante ni moom moo nekk ci ëttu attekaay ñu teg ngir atte Habré muy chambre africaine extraordinaire bu weesoo loolu tamit nee nañ lépp loo xamante ni moomeelam la dañu koo war a nangu. waajtaayu élection présidentielle ak mobilisation bu président Macky Sall yéenekaay yi xëy nañ ci tey ci xëtu yéenekaay bi di las plutôt ñoo ngi ci lire ni l'APR sonne la mobilisation. mi ngi noonu APR kon ni mu ko waxee rek lu neem fi mu ne mi ngi koy jéem a def maanaam di boole dooleem di boole ay nitam lépp nag ngir waajal woteek faluk njiitu réew mi ñu dëgmal. Direct Info xëy na tey ak ki nga xam ne ni moo di Modou Diagne Fada ci coow li jëm ci wàllu nationalité que double nationalité mu ngi ñuy xamal ci xëtam ay kaddu Modou Diagne Fada moo nekk ci xëtu Mamadou Diop Decroix plutôt moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Direct Info, c'est insulter les Sénégalais et le Conseil constitutionnel. loolu nag mooy gis-gisam gannaaw nag double nationalité boobee ñu junju nee na nag dafa mel ni rek dañuy saaga sénégalais yi waaye tamit dañuy saaga maanaam sunu constitution noonee nag mooy gis-gisu Mamadou Diop Decroix. Traque des biens mal acquis, corruption, luubu koppar, lutte contre la corruption et l'enrichissement illicite loolee moo nekk tey ci xëtu yéenekaay bi di réew mi. mi ngi noonu xëtu yéenekaay bi di réew mi ni nga ko waxee Pape Cheikh aju nag ci traque des biens mal acquis waaye nag ñu ngi ko duppee bien mal engagé noonee la ñu ko gisee muy traque mal engagé maanaam xeex la boo xamante ne xëy na nañu ca sóoboo des na ba tax na yéenekaay bi nag xëy def ci ab gëstu. li mu xëyee tey moom yéenekaay bi di Zoom deal la ko tuddee au sommet de l'État ci xëtu yéenekaay bi ñoo ngi ci gis ñetti kàngam yi Khalifa Sall Ousmane Tanor Dieng ci digg bi président Macky Sall. deal lam ca mën a doon la ca kanam raw liggéey ni nga ko waxee Pape Cheikh. muy ñetti nataal yoo xamante ne nag fësal nanu leen muy njiitu réew mi Macky Sall Khalifa Sall ci wet gi ak Ousmane Tanor Dieng. mu ngoog loolu la yéenekaay yi xëyee tey ba tey ni mu tombé ak màggaluk Poroxaan am na ci ay yéenekaay yu bëri yoo xamante ni ñëwaat nañ ci mën ngeen leen a lire xóotal gi ca kanam lay doon ak Modou Mouhamed Ndiaye bu ñu demee ba boori 9h35 ñu ngi lay gërëm bu baax Fatou Kiné Dem ñaba bàyyi la nga daw te xam ni di nga del si fileek fukki minutes ak juróom puisque 7h44 mooy doog a jot tey ji tombé na ak jeudi 11 février 2016 ñu ngi ndokkeel xarit yi nga xam ne ni ñoo ngi ñuy seetaan ca Touba waaye ak Porokhane xam ngeen ni tey ji di màggaluk Soxna Jaara ñu bëri ñu ngi joxante rendez-vous ci dëkk bu sell boobule ci yaayu Cheikhul Khadim moom Soxna Jaara Bousso màggaluk Porokhane nag at mu jot dañu koy waajal buñ ca yegg see ngëneel ga ca ya ca ne bu ngeen demee Porokhane xam ko boo demee ca Porokhane itam loo fa ñaan yàlla may la ko ci barke soxna soosu la nga xam ne ni mooy genn jigéen gu am màggal gu ni mel Soxna Jaara Bousso ca kanam daañ ko waxtaane ndaxte El Hadj Mbay Garmi mu ngi waaj a yegg si ci plateau bi ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci télévision Futur Média 7h45 mooy doog a jot dañuy jàll ci horoscope bi comme fajar gu jot Zeyna ñëwul waaye Mado ngi fi moom lañ ciy àndal mu mën ñoo wax suñuy signe li ko tàmbalee bélier ba poisson lu ñu signes yi naral. Bonjour ma douce. Bonjour pas cher. naka suba si. Ça va sant tey noir blanc astafurlah rouge noir ngeen xëyee tey yéen a ngi mel ni ay hôtesse mais c'est normal puisque nous sommes à 3 jours de la Saint-Valentin mais on en parle tout à l'heure. Effectivement donc li ñuy def rek léegi Pape Cheikh defe naa mooy ma xoolal la tey horoscope tey jii lan la génneel donc ñu njëkkee saa su ne ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bélier yi juddu le 21 mars dem ba le 20 avril alors bélier yi nee nañ leen nag tey que di ngeen am bu baax bànneex ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di wër maanaam seen entourage di ngeen am tamit seen esprit de créativité maanaam tey lépp loo xamante ne da ngeen ci war a liggéey di ngeen ci ànd ak li nga xamante ne moom moo di vous serez minutieux ci lépp loo xamante ne tey da ngeen ko nar a def ci bëccëgu tey gi mu nekk ci seen wàllu liggéey wala ci wàllu lu mu munti doon di ngeen ci ànd ak beaucoup de méticulité donc ñu jàll ci taureau yi Pape Cheikh ñoom ñi ngi juddu en 21 avril dem ba le
le 20 mai ñoom nag tey ñu ngi leen di wax ni que fi mu ne nii du ñàkk tey dinañ am tànn boo xamante ne war nañ ko war a mun a def donc tànneef boobu ñu war a def nag ñu ngi leen di ñaax ñu def très attention ndax tànneef boobu nag dina nekk maanaam lenn lu nara nekk tànneef boo xamante ne moom moo di daal seen principal objectif tey ci seen bëccëgu tey gi ba tax na ñu ngi leen di wax ñu ànd ceeg daal saytu ko bu baax a baax balaa nag ñuy wax lenn loo xamante ne ëllëg mun nañ ko rëccu nee nañ tamit am na ay mbëbët wala ay question yoo xamante ne ñu ngi koy jéem a lijjanti waaye tey dafa mel ni bés boo xamante ne lépp dina leer waaye lu mu ci munti doon ñu ngi leen di laaj tamit mu ànd ak sutura ndax mu bañ a fës sinon mun na joxe le contraire. ñu dem ci Gémeaux yi nag ñoom ñi ngi juddu en 21 mai dem ba le 21 juin nee nañ nag ñoom tey dafa mel ni Gémeaux yi dinañ dund bu baax lu mel ni bànneex lu mel ni mbëggeel aussi dinañ ko dund bu baax a baax ndax bu ko seetloo fan yi maanaam mbëggeel wanu leen woon bopp ba tax na même ci seen biir liggéeyukaay dafa doon feeñ daawuñu woon joxe seen bopp bu baax waaye mel na ni tey daal mbëggeel jox na leen bopp ba tax na lépp loo xamante ne sumb nañ ko tey dinañ ci am ndam. ñu dem ci concert yi ñoom nag ñi ngi juddu en 21 juin dem ba le 23 juillet ñoom nag ñi ngi leen di naan que tey fi mu ne nii maanaam ay marché yoo xamante ne dañ ko nekkoon di ko lijjanti wala marché yoo xamante ne commencé woon nañ ko nee nañ jot na teg ñu tëj ko wala du ñàkk tey maanaam la seen marché yooyu di jeex donc particulièrement ñu ngi leen di ñaax nag ñu waxtaanaat ak seen nit yooyu ñu fexe tamit ba ñoo ñu bég ci ngir mu mun leen ibbil yeneen buntu te comme ça duñ ci am benn problème donc nee nañ leen aussi tey du ñàkk dinañ def ay xameel yu bees wala yeneen projet yoo xamante ne sax dina ñëw fekk si ci yii nga xamante ne tàmbale nañ ko ñu dem ci Lions yi nag ñi ngi juddu en 24 juillet dem ba le 23 août nee nañ nag tey maanaam Lions yi dafa mel ni dinañ chercher à offrir le meilleur d'eux-mêmes maanaam képp koo xamante ne dañu war a nekk ak moom tey dinañ fexe ba kooku du am lenn loo xamante ne daf koy naqari jóge ci ñoom dinañ jàpp bànneexu ki nga xamante ne moom moo di seen conjoint wala képp koo xamante ne dañu war a nekk ak moom mu di seen xarit wala seen am di jàmb daal dinañ fexe kooku bëgg loolu donc ñu dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di vierge yi nag ñoom ñu ngi juddu 24 août dem ba le 23 septembre nee nañ nag tey vierge yi ñoom dinañ xëyee bu baax ak li nga xamante ne moom moo di mbégte bànneex xàqataay bu bare sax dina leen dab tey ndax ils seront de bonne humeur comme sama genre rek Alfi damay ree rek mais tey dafa mel ni Alfi moom itam jege na vierge yi donc ñoom itam ni ngi leen di wax aussi ñu def bu baax attention mbégte bu bare bu mu leen poussé ba duñu sóoraale bu baax maanaam seen obligation yi leen war mu nekk ci seen biir ëttu liggéeyukaay mu nekk ci seen biir kër wala ak lu mu munti doon bu fekkee dañ ko seq ak ay nit tey daal nañ jóg liggéey te bañ a tayal ndax tey daal maanaam dafa mel ni concentré wuñu torop nu mu waree ñu dem ci balance yi nag ñoom ñi ngi juddu en 24 septembre dem ba le 23 octobre nee nañ nag ñoom tey balance yi dafa mel ni tey daal maanaam seen xel dafa fattu ba tax na tey dinañ soxla bu baax lu mel ni inspiration bu jëm nag ci seen wàllu liggéeyukaay parce que sinon maanaam lépp loo xamante ne dañ ci liggéey tey du doon lu positif te lépp loo xamante ne dañ ko sumb du ñàkk mu bañ a réaliser wu kon nag tey ñi ngi leen di ñaax balance yi ngeen concentré wu bu baax ci seen biir liggéeyukaay comme ça su boobaa di ngeen mën a am effet bu positif ci li ngeen di wut ñu dem ci scorpion yi ñoom nag ñi ngi juddu en 24 octobre dem ba le 21 novembre nee nañ nag tey scorpion yi ñoom dafa mel ni dañuy inspiré bu baax a baax lépp loo xamante ne dafa war a jëm ci ay projet wala ci ay mbëbët yoo xamante ne dañ koy waajal dafa mel ni dinañ ci am ndam bu baax parce que dinañ ci ànd ak inspiration bu bare waaye nee nañ leen aussi ñu sóoraale bu baax bañ a jaxase seen i ay rêve ak seen ay li nga xamante ne moom moo di seen inspiration ndax léeg-léeg mën na leen indil ay gàllankoor te du ñàkk aussi mu indi ay incompréhension seen diggante ak yeneen i nit ñu dem ci sagittaire yi ñoom ñi ngi juddu en 22 novembre dem ba le 21 décembre nee nañ nag ñoom tey dinañ am benn une force intérieure maanaam lépp loo xamante ne daf leen war a dal wala naqar boo xamante ne daf leen daboon dina nekk bëccëg boo xamante ne tey dinañ ko mën a surmonter parce que dañu xëyee ak kàttan ak doole mais lépp ci intérieur bi lay doon donc une force mentale tey dina leen téye bu baax ba lu mu munti doon lu mun a ñëw ñu jànkonteeg moom ñoom dinañ ko mun a xeex génn ci nu mu génnee
ñu dem ci Capricorne yi donc Capricorne yi nag ñoom ñi ngi juddu un 22 décembre dem ba le 19 janvier nee nañ ñoom tey dafa mel ni Capricorne yi dañu xaw a jaaxle maanaam seen apparence physique maanaam seen jënn wala seen morphologie dina leen xaaw a jaaxal dina nekk torop seen xel ba du ñu mën a nekk à l'aise diggante ak seen nit yi nga xamante ne ñoom nañu nekkal wala seen ay am di jàmb whatever seen biir ëttu liggéeyukaay waaye lu mu ci munti doon nee nañ bu ñu jël loolu torop def ko ci seen xel parce que mun na leen bloquer ci seen wàll avancement wala ci seen wàll liggéey boo xamante ne war nañ ko joxe ci ni mu gënee ñu dem ci Verseau yi ni ma koy waxee ci seen weer nañu nekk du 20 janvier au 19 février donc nee nañ nag tey seen concentration nu mu waree tey dafa mel ni dinañ ko saytuwaat bu baax parce que dafa mel ni dinañ ànd ak cëppi-cëppi ak ñammi-ñammi duñ ko weddi ndax saa su ne Pape Cheikh moom lay xëyee mais ba tey génneel la parce que ça donne la bonne humeur la joie de vivre mais teewul aussi horoscope bi nag tey mi ngi leen di ñaax pour ñu dallu bu baax a baax parce que dafa mel ni am na ay projet yoo xamante ni ñu ngi koy waajal ci ay fan yu néew ba tax na nag bu ñu bañee claqué wala sonn nañ ànd bu baax ak li nga xamante ni moom moo di repos parce que du ñàkk tamit dinañ ànd ak tamit seen ay collègues wala seen ay am di jàmb tamit ci lenn loo xamante ne dina ko ci jox ndam mais lu mu ci munti doon daal na noppaloo ko pour bu munee def loolu mu ànd ceeg cawaxte donc ñu tëjee nag Pape Cheikh avec les poissons donc nag ñoom ñi ngi juddu en 20 février dem ba le 20 mars nee nañ nag poissons yi d'habitude dañu nekk ay nit yoo xamante ne dañu simple waaye daal tey jot nañu def benn prise de conscience ci seen wét parce que dafa mel ni dañu xaw a xoggaliku torop tey wala yëg seen bopp donc nee nañ leen nañ def tuuti attention te nee nañ aussi ci seen côté mbëggeel dafa mel ni tey journée boo xamante ne journée bànneex lay doon journée bu agréable lay doon kon nag poisson yi bëggante leen ndax tey seen bés la ku mel ni petit moom saa su ne moom lay dënd ndax dafa romantique kooku mooy sunu caméraman maison. voilà Cheikh Coumba Gawlo ak Souleymane Faye ñoo ni woon bëggante leen bëggee la xew sama gaa yi le ñun bëgg nañ leen bilaay ñun yee nañu saf bëggante dafa xew parce que c'est la période des amours jërëjëf Mado mu nekkoon horoscope bi loolee ñu ngi leen ci ñaanal bëccëg bu neex mën ngeen amaat replay bi ci YouTube bi /TFM sinon Mado on te retrouve tout à l'heure pour parler pour waxtaane li nga xamante ni moo di Saint-Valentin parce qu'il y a tellement de cadeaux am na itam ay sañse yoo xamante ni dafa war a accompagner Saint-Valentin bi muy rouge ak noir. voilà comme ni nga ko waxee la couleur fétiche rouge et noir tout en sachant que rose ak blanc la woon avant bu njëkk bi wala le rose et noir. Ah bon? Maintenant le rouge et noir domine te vraiment Pape Cheikh sañse bu nekk génn na ci waaye xaw ma woon ne góor yi nag dañu amoureux parce que tey déclaration d'amour dinañ ko fi yeesalaat. beaucoup de déclarations d'amour ah loolu mooy xanaa tiens-toi bien comme tu le dis tiens-toi bien. tiens-toi bien de. alors foog ñun tamit dañoo jóge di xam nga mbëggeel moom ñëpp lay daal. aussi waaw mbëggeel dafa xaw a doy waar comme li ñuy faral di wax rek mbëggeel ci xol amul prix kenn du ko waxaale dégg naa capitaine borom la ba tax fu mu la fekk daf lay màcloo waykat yëpp woy nañ ko. donc tey on parlera amour puisque nous préparons la Saint-Valentin je rappelle que bu dee RFM yu soog fay waaj a dem yéen ay tànn woyu mbëggeel yi nga xam ne marqué na leen ci carrière am bu ko defee moyel leen ko bisu 14 février en direct lay doon ci rajo Futur Média teg ci tamit ci suñu site internet bi www.igfm.sn il suffit juste ngeen photo wu portale wu yéen ki ngeen bëgganteel yónnee ko mu doon concours après on verra ban photo couple moo ci gën a méngoo ak li ñu tuddee Saint-Valentin télévision Futur Média tamit kenn demul mu des puisque bisu Saint-Valentin vous aurez droit à une émission spéciale comme on le fait tous les ans alors ñu ngi ñëw ca kanam waxtaane li nga xam ne ni moo jëm ci màggalu Poroxaan ñu jagleel ko ki nga xam ne ni moo di Soxna Jaara Buso Chérif bi moom mi meññi Seexul Xaddim sunu sang di ci ndokkeel njabootu Mamor Jaara yëpp ak njabootu Mamor Anta Sali suñu sëriñ ñi nga xam ne fi mu tollu tembe ñoom ñëpp a ngi Poroxaan nag boo ko waxee sa xel dem ci turandoo Soxna Jaara yëpp képp ku yoo Baali ñu ngi lay ziar rawatina Soxna Baali Muntaxa moom ñu ngi koy ndokkeel ñoo la jàppee sa maam Xaadim waaye itam jàppee la sa turandoo Soxna Baali moom mi nga xam ne ni tey ji la ñu koy màggal Soxna Jaara Buso genn jigéen gi am màggal loolee dinañ ci ñëw ca kanam wala ñu mosal leen tuuti rek ci woy woo xamante ni ñu ngi ko déggee ci Abi Ndour alors Abi mu ngi naan jërëjëfe Soxna Jaara mën nañ cey déglu as
aslëf ci barkeb bis bi bu ko defee bi ñu ci noppee rek comme ni ñu koy defee jeudi bu jot daañu dem ci jardin yu yeewu leen fekk fa maître Latir tey daf ñuy jàngal taekwondo xam ngeen ni bokk na ci arts martiaux yi bi ñu gën a xam fii ci Sénégal on a beaucoup de champions yoo xamee ni ñu ngi sigil drapeau bu Sénégal un peu partout à travers compétition yu mag yi entre autres Binta Diédhiou ak ñeneen donc maître Latir mi nga xam ne ni bëri na ci ay alkaati yoo xamante ni moo leen jàngal tey ji nag moom la ñuy àndal ci yeewu gym waxtaane taekwondo en attendant ñu yeewee leen ak Aby Ndour ci woy wi nga xam ne ni mu ngi ko tuddee gis ngeen woy wi ñi nga ci mënee dukkat ak Aby Ndour ba noppi itam mu jagleel ko borom bis bi di soxna Jaara Buso 1833 ci la ñu parvenir moom yaaram boobule yaayu Cheikhul Khadim ca dëkk bu ñu naan Gollore ca Fuuta mu bàyyee ko nag ci ligne shérif yi looloo waral Buso bi kon Serigne Bamba sax Mbàkkeek Buso bi la ñu ngi ciy ndokkeel nag taalibe yëpp ak suñu xarit ci nga xamante ni ñu nga dëkk bu ñu naan Poroxaan nag li tax mu am solo te bëri ngëneel loo fa ñaan suñu borom baaxee la ko daf la koy may am na ñu bëri ñoo xamante ni sax bu ñu demul dañuy yónnee morso dañ jël dara jox ko nit mu yóbbaale ko foofu ñu ñaan balaa màggalu Poroxaan di ñëw déwén suñu borom day def li nga fa ñaan am. gis nañ ci ay misaal yu bëri mën nañ leen ci jox ay exemple yu bëri loolu mooy wane rek ni jigéen ju sell la moom Mariama Bousso xam naa ne ca kanam ci diggu bëccëg bi am nay mbir yu am solo yoo xam ne ni télévision Futur Média dina ko jagleel 8h pile mooy doog a jot dañuy bàyyi maître Latir mu préparé wu ñu journal bu ñu journalee ba noppi fekk ko ci biti pour mu jox ñu ay exercices yu jëm ci art bi ñu tuddee art bi ñu tuddee taekwondo en attendant ñu bàyyi leen ak Fatou Kiné Dem. jërë ngeen jëf ci ànd beeg télévision Futur Média xibaar yi ñu tàmbali ko ak faat bakkan ya amoon fële ca centre ville loolee nekkoon ñeenti fan jàpp juróomi fan ci weeru février tey nag am na ñaari doomu aadama yoo xamante ne teg nañu leen ci loxo ñuy ay sénégalais kenn ki nag moom avoué na maanaam wax na ni moom bokk na ci li ñuy def njombe yooyee lu ñu jàpp nag ne moo ko waral bokk na ci fayu wala bokk li ñu duppee crime passionnel kii nag kii commissaire bi nga xamante ne moom moo jiite kon sûreté urbaine moom mi ngi doon janoo démb ak taskatu xabaar yi muy Cheikh Dramé ñu ànd ci ak leeral yi Mame Birame Diouf. bu ñu ubbee enquête bi nag ginnaaw bi ñu ko waxee ñi nga xam ne ñoo yore affaire judiciaire mooy procureur après léegi ñu waxtaan ak suñuy kilifa yi ñu jox ñu nag appui bu rëy jàpp nañu bu baax jox ñu seen ay conseils jox ñu seen ay orientation ñu continuer ci noonu. jël nag moyen police yëpp aussi teg ko suñu loxo ba mu yegg ci boobaak léegi daanaka ñeenti fan ñu teg loxo ñi nga xam ne ni ñoo ko def et principalement ki nga xam ne moo ko def moom sax nangu na ne moo ko def donc bu ñu ko jàpp tey mooy ay jeunes lañu ay xale lañu am entre ñaar fukki at jëm fanweeri at mais ku ko def loolu la toll bon mun nañu wax ne aussi ay sénégalais lañu. ba pare Dakar la ñu dëkk mais judduwuñu fi nag mais Dakar la ñu dëkk mun nañu seen beneen question bi mooy ndax xamantoo nañu waaw mun nañu wax nag xamantoo nañu pour lu waral rey bi xëy na bon passionnel nag moom lañ mun a xëy na njort nañu ko mbala fayu waaw mbala fay. mu nekkoon kàddu yi El Hadj Cheikh Dramé bu sûreté urbaine ca diwaanu Saint-Louis ñaari doomu aadama yi tamit teg nañu leen loxo loolee ci faatuk jàngalekat boobee di Ibrahima Sy ma nga xewee woon ca quartier bu Ndiolofène fi mu ne nii nag ñu ngi sous mandat de dépôt kenn ki ab étudiant la buy jàngee ca université Gaston Berger ka ca des nag ab ouvrier la ñu jàpp nag ne dossier bi fi mu ne nii ñu ngi ko dénk deuxième cabinet bu juge d'instruction ñu wax ci procès bu Hissène Habré kii di procureur spécial bu chambre africaine extraordinaire nee na nag nañu ko tëj giiru dund loolee la wax ni kii démb teg ci nag lépp loo xamante ne moomeelam la ñu nangu ko moom Hissène Habré leeral yi dañ ciy ànd ak Alassane Ba.
bi daanaka amut dara lu soppeeku ci kàddoom Mbacké Fall procureur général près les chambres africaines extraordinaires ak i ñoñam jéem nañu wane nag que ni Hissène Habré liñ koy toppee moom moo ko def ci réquisition am Mbacké Fall jàpp ne njiitalu réew bu Tchad ba woon dafa désarticuler réewam ci at yu mu fa toog acte fondamental bi mu xaatim nag ca atub 1982 moo ko mayoon pouvoir yi nga xamante ni moo ko jural lii. ñeenti procureur yu bottu ci parquet bi nag ñoom ñëwaat nañu ci fait yi nga xamante ni moom la ñu toppee kii di Hissène Habré bokk na ci crime de guerre crime contre l'humanité acte de torture et viol entre autres ñu wane ci nag ay exemple ay actes yi nga xamante ni jàpp nañ ni responsabilité kii di Hissène Habré képp moo ci nekk Mbacké Fall nag ginnaaw bi mu jëlaatee kàddu ci gannaaw réquisition bi njëkk ci suba jàpp ne war nañu tëcc Hissène Habré ngiru dundam te daal di nangu alalam yépp wante balaa boobu nag parquet bi daal di delloo njukkal Red Brody ak équipe bu mu àndal Hissène Habré nag gannaaw kàddu yooyu amut lenn loo xamante ni def na ko ni mu toogee woon rek la toog ba nigi Alassane Ba ñu dem ba quartier bi nga xamante ni jumaa ji ñu duppee Al Iman fa la ne Al Iman nag di jumaa jooje fa la ñu jàppee woon ki ñu njoxt ni ab djihadiste la di wuyoo ci turu Moustapha Diatta ñi ngi ko jàpp nag gannaaw ab julli bu mu fa doon def moom waa jooje ña nga xamante ne nag ñoom ñooy yeewoo ca quartier boobee fi mu ne amul lenn loo xamante ni yëngal na leen wala ñu di ko tiite ci mbir mi ak lu mën a xew ñoom seen soxla ña ngi koy dox nañu ko bëggee waaye nag la ñu xamle moom mooy jumaa jàkka jooje nga xamante ne moom la ñu duppee Al Iman ay Ibaadu Rahman képp ñoo fay julli Pape Fara ñi ngi Younous Diatta ñoo fa doxantu woon. garage bi moom moo nekk seen bërëbu jullikaay mu nekk nag ci suufu benn immeuble janalo Kanak 4 bi nekk fële ci Gueule Tapée Moustapha Diatta nag ñu jàpp ko di ko tuumaal wàllu jihadiste moom ci bërëb bi nga xam ne moo nekk Al Imam fi la dem jullee jàkka jooju nag jàpp nañu ay Ibaadu Rahman dong ñoom ñoo fay julli. ci quartier boobu nekk foofu ca Fann Gueule Tapée naam sax xibaar bi am na waaye li nu mel yëngalu leen. jaaxle nañ daal amuñu ko ñun daal li ñuy def mooy xam yàlla yonent moo fi nekk mu ci la ñu wéeru ku jubadi nag di nga daje loo xam ne lii xam nga ni jubadi baaxul. jàkk ci que ni ko gisee nii rek moom borom kër gi moo tabax def jàkkaam ci suuf jàkk nag pour ñëpp la ba ci laay néegu yàlla la noonu du ma fa jullee jàkk jëlee la jullee parce que. non absolument rien. je sais que lépp lu xew yàlla ko dogal bu ko dogalee ma bañ a yeggale li may wax du yegg kon looy tiit. boroom kër yi ñu dajal nag ñoom ñu ngi ñaawlu ni nga xam ne ñoom lay jihadis yi doxalee jàpp nañ li ñu mel méngoowul ak islaam. dama xam sharia xam leneen loo xam ne du sharia waaye du dem te sharia ñëwut. ñi koy wax lu gën a bari c'est des imaginations. léegi laa ko xam maa ngi suma téeméeraat mais ren at yi laa ko gis rek xaw ma nag lu tax ñu def ko waaye noonu dañ li ñu xamoon mooy néegu yàlla bu fi mel ne ak ulama bu fi ñëw di fi bëggee nit fi àdduna ñu siyaar la yaakaar ci yow jàmm ak salaam. mën nga jaar sax ci kanamu jàkka jooju Al Imam te doo ko gis. bu dee sax jàpp nañ fi ab nit di ko tumal wàllu jihadiste ñi nga xam ne ñoo nekk ca quartier ba mel ni dara xewu fa te ñu ngay wéyal seen yëngu-yëngu. Pafara ñu ngi ñu di la jaajëfal màggalu Poroxaan tey ji lañu koy màggal ci alxames ji Poroxaan nag ñu cay màggal Soxna Jaara Buso waajur bu jigéen bu Xaadim Rasul mi sos yoonu murit màggal gi nag ni ñu ko waxee rek ca Poroxaan la ñu koy amalee Poroxaan googee sax fa la ñu denc soxna su tedd soosé di Maam Jaara Buso ñu dem ba diwaanu Saint-Louis wax nag ci opération ba nga xamante ne maire ba fi mu ne nii sóobu na ci loolee nag aju ci yaatal dëkk ba bu baax a baax loole sax tax na ba maire ba ci jëmmi boppam daal di nag amal ab nemmiku jëmale ko ci yenn marché yi ak yenn chantier yoo xamante ni ñu ngi ko fay amal lañ ci jublu rek moom mooy fexe ba matale programme bi nga xamante ne teg nañu ko fa ngir dooleel wàllu tourisme programme boobee ñu xayma ko ci ñaar fukki milliards ak juróom ci suñuy koppar ñu teewlu ci Mansour Faye ci micro Ousseynou Diop. kon mu mel ni élément bi sottiwul du ñàkk di ngeen ko am ci suñu jotaayu xibaar mbokk yi fii la ñuy tàggatoo ak yéen jaajëfal leen dig leen daje 13h ci yeneen jotaayu xibaar bàyyi leen ak Pape Cheikh mu wéy ak yéen ci seen émission matinale yeewu leen.
gërëm bu baax rédaction bu télévision Futur Média Fatou Kiné Dem Ñaba moo ñu présenté journal boobule Fatou Kiné ñu ngi lay gërëm bu baax ca kanam daañu àndaat ak yow puisque tey mooy bis bi nga xam ne ni moom la ñu jagleel ñi feebaree nii xaw ma waay feebar yi muy journée mondiale des malades am na portrait boo xamante ni tey dañoo tànn ñaari malade def ko portrait croisé donc on parlera d'eux. mi ngi noonu ni nga ko waxee noonu la dinañ waxtaanee ak portrait dinañ leen indil portrait bi nga xamante ne def nañu ko ci ñaari ay xale lañu nag ay xale yu jigéen yu tuuti sax ndax kenn ki fukki at ak ñett la am ki ci des am fukki at ak juróom-ñaar waaye xam nga Pape Cheikh li ci gën a metti mooy feebaru xol la ñu am maladie cardiaque d'accord. donc mu nekk feebar boo xamante ni fi mu ne nii kenn mënu leen a tëb ndax feebar bu metti la prise en charge bi doy na waar te loxo yi du fu ne la jotee moo tax léeg-léeg dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu tar te li ci gën a metti mooy feebar boobu Pape Cheikh ku mu dal sa daanaka sa lu bari mën naa yàqu ndax kenn ki sax lu bon mu ngay góorgóorlu di wéyal njàngam parce que xol mooy lépp en fait xol mooy lépp bu dalee xale c'est que mag sax bu ko dalee du mën a ci dara waxatuma la ak xale bu amul benn xale yi dañoo tuuti sax amuñu suuf dañoo tuuti mi ngi noonu ka ca des moom yàlla dogal na njàngam fa la doxee yàqu wallaay day yàqu donc ñu nekk loo xamante ni di nga dégg seen wax nag cri de cœur def nañu ko ndax dañu jàpp ne feebar bu metti lañu kon ñi ngi tàllal loxo ci jëwriñ yi nga xamante ne moom la ñu dénk wér-gu-yaram waaye tamit ñi ñu duppee bàyyi defal yàlla ndax fi mu ne nii dëkk bi xam nga dimbalikat yi mi ngi noonu réewum teraanga la ñu wax am na ñoo xamante ni def lu baax képp moo leen tax a jóg donc ñi ngi am yaakaar ni vraiment bu ñu leen déggee xëy na dinañ leen mën a gunge ci feebar bi wallaahi feebar nag dafa metti donc tey bis bi nga xamante ni moom lañu jagleel ñi feebar moo tax fan yëpp man itam maa ngi ñaan ndimbal xam nga sama anniversaire bi le 14 ren du ma ko feetu ak ambiance ak ñoom seen damaa joxe rendez-vous hôpital Roi Baudouin dimanche ci suba bu soobee yàlla bu 10 heures jotee képp koo xamee ni rek suñu borom dimbali na la wala baaxee la teraanga da nga ñëw ci hôpital ba 10 heures pile ñu ndekkee ndoog malade yi bëgg nañu itam ku ci yàlla teral boo mënee jàppale malade foofu ci biir hôpital bi nga fayal ko daraam wala nga ñëw may ko garab wala xale yooyu fa nekk boo amee loo leen mën a may nga may leen ko loolu itam ñu ngi ciy woo Sénégal yëpp kuñ ci mën a dimbali rek nga dimbali ñu ci bu fekkee mënu leen déplacé wu ñëw fekk ñu Roi Baudouin dimanche ci fajar bu 10 heures jotee mën ngeen indi li ngeen jàpp ni bu ñu ko joxee malade wala xale mu kontaan ngeen indil ñu ko fii ci buntu télévision Futur Média comme ça ñun dimanche bu ñu xëyee bu soobee yàlla dem jébbal ko malade yi nga xamante ni surtout xale ya nekk ci hôpital boobu lee di Roi Baudouin donc ca kanam Fatou Kiné daañu ànd ak yow ci pàcc boobu la nga xam ne ni la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ngir bis bi nga xam ne ni moom la ñu tuddee journée mondiale des malades moo tax ñun fajar gu jot ñu leen di yedd ci wàllu defar seen yaram sport dafa am solo boo ko dee def di nga mën a moytu ay feebar yu bëri tey ji nag taekwondo lañ leen di présenter Alfi tey da nga génn waañ bi dama rejoindre maître Latir ci jardin yu yeewu leen nee nga da nga bëgg xam lan mooy njëriñu li nga xam ne ni moo di taekwondo on te laisse le soin nga waxtaan ak maître Latir parce que tey yow yaa ay ci cours bi. waa gis nga Pape Cheikh comme boo ñu yóndee rek dañuy dem moo tax dañuy doxantu ndànk dem ci jardin bi tey comme jeudi ni ñu koy defee arts martiaux yi tey ñu ñëw fas yéene andi taekwondo ak maître Latir donc maître Latir moom taxaw na ba pare ak contingent am li moom xam naa mooy sans commentaire dama koy bàyyi rek mu nuyoo te dem ci lii bi parce que Pape lii nar na tànk. waaw tey dañu fi ñëwoon pour Sénégalais yi taekwondo naturel taekwondo boo xam ne c'est naturel taekwondo boo xam ne lépp dañ koy wane si li nga xam ne concept yoo xam ne da ngay génn sa biir kër di def taekwondo di pour indi jàmm si dëkk bi ñu bëgg la indil bëgg la indil leneen lu bokkul nit ñëpp dañoo war a yem Sénégal yëpp dañu war a xam ne am na ay màgget am na ay jigéen am na ay xale yoo xam ne ñëpp mën nañu défendre seen bopp te ku si nekk yaay war a jóg pour défendre sa bopp pour dimbali état bi pour mun a défendre sa bopp tant que ñu ngi ragal banditisme day gën a avancé tant que ñu ngi ñemee di mën a dénoncer di mën a défendre suñu bopp banditisme day arrêté kon moo tax ñuy ñëw tey pour ñu wane taekwondo naturel mooy da ngay sol sa yére sol sa grand boubou sol sa dàll sol sa caaye mën a def taekwondo voilà léegi on va saluer Thielio alors rapidement on va travailler et on sort waaw ki nga gis nii waaw moom fi mu toll dañ koy attaquer ak couteau voilà bëgg a dagg chaîne am chaîne bi la ñuy dagg chaîne bi la dagg. mère bul jege mère bul jege. très bien. kii téléphone bi.
très bien nañ tàcc bu baax voilà rapidement salle ba jigéen ñi presque kii moo ci gën a mag te moom fii fi mu toll actuellement TFM la ñëwoon pour gis émission bi ñu fi defoon moo taxoon mu inscrit bi mu inscrit léegi ay 6 mois la def tey mi ngi nii mag la am na sët te xool leen li muy def kon nañu moytu di tooñ baaxul. très bien tàccu leen ko voilà xam nga lii yombul ah voilà dañ ko tàccu alors deuxième troisième kii ceinture blanche la bu mu duggee taekwondo léegi 2 mois la def 2 mois la def bu mu duggee taekwondo maax moom ñoo yem ceinture blanche la man dama sax 2 mois la defagum taekwondo maax moom 2 mois la def taekwondo man 2 mois fi mu toll damay jàng ba léegi voilà kon nañ ko tàcc bu baax. très bien tàccu leen ko voilà lii yëpp day wane ne alors nañu def attention te pourtant ba léegi sax dañu bañ nañu voilà génne nañu xool waa ji da koy tax ak kii fii ngay tax si di voilà reculer voilà nii lay demee croisé très bien tàccu leen ko voilà mu des beneen tableau gars yi dañu tàggu bu baax voilà gis ngeen ko jigéen par rapport ak jëkkëram c'est la plupart day am dafay am jigéen ñi dañ leen xeeb mais souvent ñooy défendre seen jëkkër même si biir kër yi même partout ñooy défendre seen jëkkër yi si sur le plan dos moom la ñuy wax dos le mental ok on va regarder bien on va travailler sur les pas douces les PAO. kii presque Sénégal bi ñuy wax Sénégal bi ñuy commencé di travailler taekwondo man maa ko njëkk indi si taekwondo maa ngi ko jëlee si yeneen discipline alors maa ko njëkk dugal si taekwondo moom la yor Pat Douche boxeurs yi ñoo ko doon woon faral di yare man je suis professeur de boxe française avant may def taekwondo. hey ha hey ha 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 hey ha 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 hey ha hey ha hey ha hey ha ha hey. Très bien. Regardez bien. Regardez bien. Voilà. Kii mooy Pat Douche day joxe précision day joxe rapidité day joxe puissance de frappe puissance bu ñu ko bëggee am ci taekwondo il faut ñu am rapidité ak force ñu boole ko muy puissance en France bi là sur moitié léegi dañu bëggoon laaj ana ñu bëgg voilà dañu bëggoon laaj sunu man sama mag la quoi par rapport rek xëy na sama magu moo ñoo tolloo mais ñii seen yaay la parce que moom am na sët mais fii la gisee émission bi mu ñëw di def taekwondo léegi dañ ko waroon laaj lan moo tax muy def taekwondo. mu ngi présenté wu asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp bon man taekwondo bi maa ngi ko seetaanee à travers TFM c'est le premier passage donc
affaire bi kii ma daal mu dugg ma après ma woote téléphone jël ay kii commencé mais li taxoon ma dugg si aussi regretté wu ma ko ndax vraiment dina la defar dina la yaraat et puis da ngay am maîtrise de soi macha allah pour gaa ñëpp ñëw daal nañ ñëw parce que macha allah njëriñ la nga siy jëlee di nga ci am wér et tout merci. ñu ngi sant maître Latif mooy sunu maître ak maître Mass ñëwul ak sunu maître yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant macha allah. merci Seynabou voilà kii moom tamit soxna moom tamit ceinture blanche la presque 2 mois la defagum taekwondo ceinture blanche la alors man tamit ceinture blanche la dama ne ku arrêté jàng da ngay arrêté jàngale dafa nekk si wàllu pédagogie ñu mën a maîtriser sa environnement xam benn niveau lu ñu toll nga dem jàngiwaat pour mën a wax ak ñoom léegi taekwondo bi actuellement dans tous les sports ñi ko yore dañoo jeune trop amuñu expérience te expérience dans la vie c'est important si ngay mën a nit ku yore nit di ko defar war nga xam nit war nga mën a am doom war nga mën a am jabar war nga mën a am papa war nga mën a am yaay pour mën a xam ñoo ñëpp war ñu yoree naka ngay mën a defar ak ñoom soxna ceinture blanche comme man ma ñoo bokk même niveau bi ñuy jàngee soxna loolu si xam loolu tax nga def taekwondo. bon taekwondo man bu ma nekkee xale ba léegi dama kaa bëgg mais amoo ay kii moyen pour dugg si léegi si biir salle bi ma ñëw benn jour di seetaan léegi kenn gis ma ne ma yow looy xaar léegi ma ne ko moyen laa amul ko léegi mu ne ma ñëwal samedi nga ñëw ba boobu ba tey maa ngi dem salle naajement léegi taekwondo man lu ma si gis mooy yar lu ma si gën a neex mooy heure julli ñun dañuy julli duñuy jox yàlla lu mu moom heure julli moom da nga koy def da nga koy matal am na yar mi ngi si foo gis ni nga ko respecté loolu yëpp mi ngi si biir taekwondo ñu may woo sama mbokk yi nag du ñu ñëw ñu def taekwondo ñu gën a Sénégal moom xam naa ne yar bi xaw na manqué tuuti mais bu ñu ñëwee rek dinañ gën a yaru incha allah. voilà maître ñu bàyyi la nga rappelé waat adresse bi ak numéro bi pour ñi nga xamante ni dañu bëgg intégré waat groupe bi. waaw maa ngi nekk centre bopp damay yore benn maa ngi nekk centre bopp centre Amadou Malick Gueye centre la boo xam ne centre social la centre la boo xam ne y a 500 jeunes qui rentrent là-bas basket taekwondo karaté judo jujutsu yëpp ñu ngi ci centre bi alors dañuy def insertion day ay xale yoo xam ne fi mu toll Sénégal fi mu toll normalement président war na wax ak ñun parce que on a formé 1000 jeunes yoo xam ne ñu ngi leen wutal métier te ñu ngi liggéey actuellement au Sénégal parce que dañuy jàngal ay gardes rapprochés ay maîtres yoo xam ne du leen fay mais ñu wutal leen métier sécurité ñu ngi liggéey actuellement ci dëkk bi. alors ak ñoo xam ne aussi par exemple dañ leen man damay fay pour jàngal nit su ma xoolee mag nga dama lay wutal liggéey pour jàngal la parce que mooy tax suba nga mën a jàngal ñeneen alors centre Amadou Malick Gueye lañ nekk sama numéro téléphone c'est 631 55 74 631 55 74 voilà ñu ngi remercier ñëpp waa TFM di remercier ñii genn wàll ci salle bi la ñoo xam ne lañ indi ñu ne bon nañu wone Sénégal nu muy demee pour nit ñi mën a def attention moytu jigéen ñi ñuy bëgg a agressé voilà tey journée la boo xam ne man journée jigéen ñi la quoi moo tax nga di jigéen ñi jërëjëf waay merci. voilà. ok merci beaucoup maître Latir ñu ngi lay gërëm bu baax en tout cas ñun xam nañu ko depuis que ñu nekk ay xale di ko gis muy jàngale taekwondo bokk na ci ñi ci gën a xarañ fii ci Sénégal il nous a fait l'honneur de ñëwaat tey ci Yeewu Leen bi comme il le fait de temps en temps présenté ñu noonu nga xamee ni moo di art martial Mouhamed Mbaye sama rakk ji nee na bu yeboo ñu filmeel ko groupe la xale yi jigéen yi di taekwondo pour mu xam ne leen bu ko defee mu bañ a séq ak ñoom dara ñoo ngoog gis ngeen leen c'est des champions et des championnes ñoom ñi ñëpp ay jigéen yu mën góor lañu. merci. jërëjëf maître Latir El Hadj Mbaye Garmi fekk si nañu ci plateau bi tey tombé ak bis biñ jagleel ñi feebar waaye tombé itam ak màggaluk Soxna Jaara xam naa ne waxtu wi ni at mu jot waroon na laa fekk Poroxaan waaye liggéey bi itam rek moo la téye waaye teewul sa xel yëpp mu ngi ci dëkkub Soxna Jaara. waaw jërëjëf Baye Cheikh maa ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi di leen sargal di leen ndokkeel lu bëree bëri sama xel ak sama xalaat jógul ci dëkk bu mag boobule. di wax ne Baye Cheikh maa ngi lay dégg sax bi may ñëw. nga ne nit ñaa ngi yóbbante ay morceaux ñii di yóbbante dëgg-dëgg léeg-léeg. wallaay ay jumtukaay yoo xam ne dañ ko fay takk. loolu dama bëggoon nga ñëwaat ci tuuti El Hadj. Baye maa ngi lay fàttali ni. Poroxaan ku ca daan dem. da nga nas benn soxla boo xam ne bii bu déwénee dootoo ko ñaan. da nga fa yóbbu projet. waaw
waaw da nga fay da ngay yóbbu defar sa projet ba mu baax. waaw comme ni ma defee sama kayit ci nii fas yéene koo yóbbu fii ci directeur yi. waaw nii lay def. waaw li projet na biir la grande nuit na biir. projet boobu boo ko yóbboo. waaw bu déwénee. doo ko waxtaanee. waaw ci kàttanu yàlla dana faj. wallaahi. waaye nag bàyyi li ci gënoon a foor dañ daan xalangu. xalangu waaw loo mas a sol boo demee ci dëkk boobu. da ngay xalangu. waaw xalangu googu nag xam naa ne ñàkkul. am na baatin boo xam ne bii xëy na. ñi may dégg xëy na dañ ci xam dara. mais ñun bi ñu koy def ñun xale lañu xamuñu lu xew. waaye daal da ngay gis mag ñépp ak loo mën a sol. da ngay xalangu ba bég. kontaan jël sa benn morceau am fuñ ko takk. ba pare nag dëgg-dëgg dem nag ñaan sa soxla. dégg naa mag ñi sax bu ñu daawul mën a dem comme ni nga ñàkkee jot di nga gis kuy dem nga yóbbante ko. waaw yëkkati sa projet boobu yëkkati morceau bi jox ko. yóbbante mais te même yóbbante ba sax balaa poroxaan di ñëwaat. waaw suñu borom dafay. dëgg la loolu xam nga ci xeetu fret la bokk. fret fret waaw. waaw xam nga fret mën ngaa bañ a dem fenn mais nga fret. sa soxla ñu lijjanti la ko ba mu mat. loolu fret la bokk. ok d'accord soxna Diarra itam particularité am ndeysaan Pape Samba ci ndimbalal rek ndimbalam boo ñu mënoon wutal nataalam. wax ji am lu mu àndal bu mënul nekk rek c'est pas grave waaye yow sama waa jooju le meilleur réalisateur de tous les temps ki nga toogal sax tey yaa ko dàq réaliser jërëjëf donc soxna Diarra particularité am mooy moo nekkoon surtout fonk borom këram. jàppale borom këram. dimbali borom këram. ba noppi dafa def ay sacrifice yu ci mel ni téye sàkket ga. jigéen sax bu ñu ko bëggee jàngal mbaax. dañuy jël exemple ci soxna Diarra Bousso. xam nga maam Diarra yàlla na ko yàlla fayal. Baye Cheikh soo dee seet jigéen ñi seen référence warul sori. bu fekkee bëgg nañu am lu baax. sëy du fulla ak fayda. ak jaay ak pankati. waaw du sëy. wala du togg ak yàq rek sax. déedéet sëy dafa am loo xam ne ci moral la nekk. muy bànneex bi nga xam ne. da nga koy defal sa borom kër. ci xeetu nangu la. nangu la bokk. parce que xam nga ñëpp a sëy. togg yekk. ñëpp ko def mais nangu moo jafe. Baye Cheikh nit day nangu. te nangu dafa nekk ci fànn yépp. amul bàyyiwul benn fànn. suñ la waxee doo toog doo àgg sax ci bàyyil nga bàyyi doo ca àgg ak sa jëkkër te tamit tout le temps yaa ngi xool bànneex boo xam ne bii soo ko defee moom mu kontaan. sacrifice borom kër mooy tax nga jur doom ji barkeel. mais kon moo tax suñu borom wërsalee ko Cheikhul Khadim. mais moo dëgg ki nga xam ne dëgg-dëgg ñépp ku sañoon Baye Cheikh dëgg-dëgg yow yaa koy meññ. waaye nag yàlla jagleel ko kenn mi ngi ko jagleel nag jigéen ji nga xam ne nii mooy jigéen yi nga xam ne moom rek moo ci am màggal. di maam Diarra. waaye nag Baye Cheikh mu dund nag dund bu gàtt. waaw 33 ans. nga dund ci. jëf ci loo xam ne lii àddina yépp. seen ramu àddina ak àllaaxira mën na ci tënku. kooku dëgg-dëgg ci jigéen ñu màgg ji te baax ci la. kon daal ñu ngi ciy ndokke tamit yaa ngi ko wax léegi soxna Diarra yépp. ndax nag Baye Cheikh soo bëggee nit bu la jikkoom doyee. da nga koy tuddee sa doom. di ko xoole. waa di ko xoole ndax juróom-ñaari jikko yi mu mën cee am sax benn boo xam ne bii dina mën a weññeet dina mën a nekk meññeef ba mën a wàcc tamit tuwaarkal. moom laa waxoon sama baay ba keroog ba ma ko tuddee sama doom ji. waaw mu jooy. ma ne ko doom boo ko bëggee da nga koy tuddee ki ne sa xol di ko xoole. loolooy dëgg loolu sax bala nga koo xam sët ba màgg. laa ko waxoon. bala nga koo xam. tubaarkal doom jooju màgg ba nga koy xool da nga xam ne daal dëgg-dëgg wuy jur soo ko bëggee da nga ko tuddee maam ja. wallaahi loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. kon daal soxna Diarra nañu gën a góorgóorlu. nekku rek ni tur bi moo fi ne. ak jigéen ñëpp nañu roy maam Cheikh dëgg ki nga xam ne kii daal mooy soxna Diarra. tey nag xel yëpp dem ci soxna si nga xamee ni dafa fonkoon lool soxna Diarra Bousso muy Aïda Ndiaye Badaloo tey xel yëpp dina dem ci moom. jàmbaar ja dem na. Baye Cheikh Porokhane gu njëkk ci ginnaawam. jàmbaar la woon li ma gën a marqué ci moom. benn xew safu. doo dem ci benn xew. ba nga ne daje naa fa ak Aïda Ndiaye Badaloo. wallaay Porokhane li ko ñor mooy daal liggéey. ak nag sàkku barke ci dëgg-dëgg soxna Diarra Bousso mu baax. ci loolu rek mooy liggéey. mënoo pour nga dox sax ba dajeeg moom sax dëgg-dëgg yombul. soo ko fekkee Makka Baye Cheikh.
bu yoree lekkatam googu à part liggéeyam mi ngi màjjal loo xam ne lii dëgg-dëgg du ko def fenn du ko jox kenn ca maam jaar rek lu ko yóbbu wallaahi moo tax dëgg rek xam naa ne xale yi jooy nañu ko de wallaahi daan na def maa aussi c'est may expliquer jamono yi muy organiser reeru maam jaara jël immeuble bu ne la mu waxuma Porokhane de biir Màkka di leen jox ay reer gratuitement dégg naa Porokhane boo fa demee tabax na fa boulangerie boo xamante ni taalibe soxna jaara yëpp njaboot soxna jaara yëpp kenn du jënd mburu dégg naa dañ ma koo nettali démb moo tax nag war nanu parce que dono dafa am solo war nanu am nag benn Aïda Ndiaye Badaloo bu génn nag waaw wane nag la nga xam ne nii moom la Aïda Ndiaye Badaloo daan def mu ne nag maa taxaw nag kii nag pour volonté def la mu daan def yombul nag mais jaamu yàlla bu wér mi ngi ci bàyyi ay sax jox ko lekk rek li ci nekk ci tuyaaba wallaahi dafa bëri waaye nag ki topp nag ci ay tànkam di soxna Bali Muntaxa sëtam bi surtout soxna Jaara waaw kooku nag Baye Cheikh balaa nga koo xam nga fekk ko bitim réew jigéenu Sëriñ Abdou Samad ci jigéenu jàmbaar yi ci la bokk sama ndey Baye Cheikh waxul ba gën de déedéet dafa jëf ba gën wallaahi te nit ñi léeg-léeg ñu wax ba taar waaw defe na ñoo ci nekk mais jëf dafa am solo mais boo ko fekkee ci continent yi nga fekk ko ca Paris wala nga fekk ko États-Unis wala nga fekk ko Amérique ci ngay xam ne daal kii daal ci ndawal yi nga xam ne nii moom la dëgg-dëgg Xaadimu Rasuul yabal ci doomu aadama yi dëgg-dëgg soxna Bali Muntaxa moom ci la taalibe maam jaara yi law nañu ba bitim réew ndax soxna Bali Muntaxa duñu jeex wallaay parce que fi ko mag ñi bàyyi woon su sët di ñëwee te bàyyi ko foofu du sotti wallaahi dañ ko war a yokk te la ca maam sa ta koy jël laa ilaha illallah ay cay bay boo xoolee ba keneen jël ko wallaay màggalam la am na woy woo xamante ni sax bu yàggul rek Fatou Guewel clip na ko mu defoon ko ci kasetam bu mujj bi jagleel ko soxna Bali Fatou Guewel nag dafa bëgg soxna Bali Muntaxa waaw woy na ko ca njëlbeen tuddee na ko doom caatu Fatou Guewel soxna Bali lañ ko tuddee waaye soxna Bali ci boppam dafa di yaaram daal yaaram la ndax boo bëggee tamit sa doom te si ci moom yaaram da nga koy dénk yaaram Sëriñ Muntaxa boo ne ko jàkk rek da ngay gis yiw gi ak baax wallaahi ak tolérance bi wallaahi te loolu dafa am solo Baye Cheikh yiw am na solo de wallaahi yiw am na solo surtout maam Xaadimu Rasuul yi dañu yiw de wallaahi moo tax lool mbàkke dugg ci dara loo xam ne mbàkke du tuut man liir ba sax dama koy sukkal laa ilaaha illallaah erreur la du mbay janju sew janju mbay ku ndaw liir ba ak gu magaay wallaahi matt lugg rek jaan yow tamit bu liir baag bu mag baatee yam bu la mattee dangar gi rey la matt lugg rek jërëjëf El Hadj Ban Mbaye Garmi yàlla na sa taxawaay yàgg 8h31 kon ñu may leen tuuti rek ci woy wi nga xamee ni moom la ñu jagleel soxna Bali Muntaxa ci barkeek màggalu Poroxaan gile nga xamee ni tey dañ cee ne bu noppee ñu won leen publicité yi buñ ca noppee nag ñëw nag ci bis bi nga xamee ni itam ñoo ngi ko jagleel ñi feebar Fatou Kiné Dem am na gëstu bu am solo bu mu ñu ciy defal